ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may leen mo nop ma xibar leen ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngora té yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dré bi ba mu set wécc té gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce wa rek da ngay dem douce par force té goru salum yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo tollu wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 dama géri wax leen ci ñanku ko rafan tambay li da doy na war ñanku ko rafan tambay ma ca jojja ya yu xala xala dafa dem bay ne la waxel mi dem ci xala e ni nonu nampalante kenn ku nga dendo jox ko sa wen muy jokk jokk muy jokk jokk muy jokk jokk ñanku ko rafan tambay ñepp ngi ci bir ndax ñanku ko rafan tambay bay jade Salamu alaykoum. Ako sala. Nyanku. Pepetas. Ça va, nay def. Naka bu? Ça va bien. Ay mo doxa nga nañu. Naka te, wala, noy def, noy def, noy def. Anta way mom, mu yow. Ata wa gënu? Ha? Ta gën. Ta far fa gën. Wa. Ah mais ta far lan moy? Lan moy? Mom daf may wax limay wax, mom ba jappali ma. Ni parana la ban gi, manako suma parana la ban gi, luma gudi gudi, luma nañ nañ nañ. Falay ansi. Parana la ban gi ñew fekk mo mu ko lan la may waxe man ko gi tek ata. Tolul de. Ak sa tamay ah ko fa na la ba fi sori wut fi rek wala am ben bobu teud fi rek ah waaw ba yow wa fak limu ñow hein to xal xal to xal limu ñow to xal rek am mo ah to xal nak fa te ka to kay bo xam dañ do tok do do limu ñow to am ko waxal xam nga day mit wa wa man ah wa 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 no xam nga kay moy mo wax nit ñe yoy kay motax wa voilà bu ya bu yo ay way la ban gi mit na li du fawu kay li du fawu kay li du fawu kay ñank li tax man la togaay bi ma tok munuma ko tok parce que dama dul wax dama dul xam ko way waxal li du fawu kay li li patrimoine la li instrument patrimoine la ki tamala patrimoine wa degu ñaan tama ñaari bol la fu la neex teugue ki tax nu wax wa bu la neex nga ñam fi bu la neex ngay ñam fi wa le wona teugum ko ha teugal ah yi lay mi ngi ni rek ma teug mom ya xol non rek la ne ya jangama way ah wa yo tama nga yakka nga xeer rek moko ko non nga koy jangal jangama la xangol tax jangamo suma janga dama yokal xamay a ben point suñ touli ah wa touli dama ci yokal hein dama dafa dafa italien mo la fi nanan ko ndren ko ne pende nak pende pende wa waxata fin be wa ba ma jar ko fi ba ma jar ko fi xamna ni man man ak yow suñu jangale day mitti ba ma jar ko fi ye ay bo wax jangala bo moko ko nana fete day mitti pende nan pindren ko na pende nak pende ko na ah ah rede tere sama asante am ci du joye non pinda nang pin rang kunda pinda nang putar pinda wa wa yow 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 ñang nga ya kan jangala kon dina yombe non yow jangala day di ci man gis nga bo fegge fi woné lool may wacce tamaji ben ñaar ñett la 1 2 3 1 2 3 wa ben xol lool ben la day taxawal taxawal lool ben la ci am ñangal han def ko sa gemi dewal dok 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 wa après nga do ko ñew fi moy salutation en waaw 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 lool moy lool moy lool moy ki lool wala waaw la fat lool lo jappna ñaw 1 2 3
moy ben ñaar ñet wa da nga dama pina na pina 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 wa da ngay def pina na pina pina kuna ci mo jaka tek wa da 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 ben ben la ben la xay nañ ko loxo pina na ciu pina tuna na na a da ba sama pina na nan pina na kuna Ah, xamul ñu nokkasse yow mo duma wala mo nokkasse ma li deug nokkat da doon wala ci nokkasse lolu deug ah pin jumba ko ñu mbox jumba rumbu te tagit rumbu tata tagu ko sa ñamak ki ta ron dal tagit tuddu ko ñu bokon ku ñu bokku ñu bok bu ndal tagit ta sama gu ko sa mbagn ku ndagn ma so de te wa so na te na ali wo ali tu wa ay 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 oh no no la ga ay tu wa wa ni tu wa yo lol moy walo ba li nga tanda bim bim tan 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 pinas wan pitana tamran tan tan pina wo kokoy walo kokoy walo jang man da yang acha wa ni da mo xey bu mu ko yobbu damay dem man may dem sax man may dem ma ma koy dem ki ah de do tan nan kan na ba pare gura tamran tan ah tamran tan tan kinas wan pitana tamran tan tan kina ho Je ne sais pas si tu es là. Dañ ko wantilato telemati tour li won wa li gaay dañ ko dindi la la dañ ko andi lembal toy wax non non lembal bi may lembal duma ko lembal ci ndaw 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 bure ni la ko jappé mo do bat ha baay wék ci nañ bu gënu wo ko la jang lool wéram mako ci nañ mu waw ngo nak jam ma ñew antana tafa ñew mo meuna xëpp wa ndox changé dal di dikkat daw tamran tan tan ki nas brand pitana tan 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 nok sama ki sa nok sa tagge dama tapé tapa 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 wow, la mouille! Wow, c'est de couper la canap! Tchao, la tchao, la tchao! Billy! T'as rien, non, l'or, la caille, l'or, la caille, c'est. Tam, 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 Quelqu'un m'a boy, t'as un clac. Dis que m'a boy.
taf.